بمرقد خير العالمين محمد معي صفوة الأحباب ذلك أنجحوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ibn abdallah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax déwéniti baal leen ñu àq baal nañ leen yàlla boole ñu baal ñu fekkee ko ay déwéni déwén. di nuyu le xalif général de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mohammed El Mahi Ali Cissé, di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mohammed El Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu ñaar fukk ak juróom ñetteelu tomb ci ruuxul adab. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan ajra al ada minhum li alla tarkana ilayhim bal lil ilahi farkana. Words will come to you from them in order to turn you away from their orientation and guide you to God. Des malheurs vous viendront d'eux, afin de vous détourner de leur orientation et de vous guider vers Dieu. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mu ne ajra dawal na moom yàlla al ada loraange yi minhum tukkee ci ñoom li alla tarkana ngir nga bañ a jeng ilayhim jëm ci ñoom ba li fi nekkay lil ilaahi jëm ci yàlla farkana nga jeng. mbokk yi Abul Faydu Tijaani Mawlana Cheikh al Islam mu ne moom yàlla mooy dawal loraange mu bàyyeekoo ci doomu aadama yi jëm ci yow ngir nga bañ a jeng jëm ci ñoom waaye nga daldi tourné jëm ci ki nga xamante ne mooy yàlla subhanahu wa taala. di wax rek ni ci misaal da ngay gis nit boo xamante ne di liggéey ci benn entreprise mu am ñu fa nekk di ko xeex di def lu ne pour rek ñu jëlee ko fa, waaye xamuñ ne bés bu fa jógee yàlla dina ko may mu dem ci beneen entreprise boo xamante ne salaire bi foo la gën a baaxee, avantage yi fa la gën a bare, te pourtant bu jegewul woon ci entreprise bii mu ne du dem ci entreprise bale. kon saa su ne rek bu ñu lay xeex rek fi nga jëm moo gën. ba tey itam ñuy wax rek ni Baay wax nañ ne yàlla dafa wax ci Alxuraan ni qaalu xarriquuhu wa ansuru alihatakum in kuntum faailin. aaya bi mu ne jamono ji nga xamante ne yéen ci yàlla Ibrahim wan na ñama dëkkaloon ni moom gëmul ñoom li ñu gëm te boobu mi ngi doon ndaw, ñoom ba ñu toogee waxtaan daal waa dëkk ba ñu ne kii daal la ciy pexe mooy nañ ko jël rek ñu lakk ko, bu ko defee ñi daal di muccal suñu yàlla yi, loolu daal mooy pexe mi fu mu toll nii. ñoom ñëpp ñu tombe ci d'accord, ñu taal seen safara, ñu pare nag pour sànni ko ci. Baay waxaat ñu ne yàlla wax na ci aaye bu ci topp qulnaa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. yàlla daal di ne yow safara na nga sedd gu ànd ak jàmm ci yéen ci yàlla Ibrahim. donc bañ ko jëlee ñi sànni ko ci biir safara si, yàlla def safara si lakk ko, waaye itam mu génn ci safara si gën a jege boroomam, waaye itam gën a sori ñi nga xamante ne ñoo ko doon xeex. kon dangay gis ne nit ki saa yu ko ay doomu aadama di xeex rek mi ngi leen di sori, waaye mi ngi gën a jege boroomam subhanahu wa taala. Baay waxaat ñu ne yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne al muslimu man salama al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. mu ne jullit mooy ki nga xamante ne muccal na moroomu jullit yi ci ayu làmminam waaye itam ci ayu loxoom. kon ba tey itam da ngay gis ni jullit bi jéem a lor moroomu jullitam, moom mi nga xamante ne mooy jéem a lor moom mi ngi sori boroomam, waaye kamuy lor kooku mi ngi jege boroomam. kon da ngay gis ni saa su ne rek jullit buy nekk ci jafe-jafe moom mi ngi gën a jege boroomam. ba tey itam ñu gis ci bind Mawlana Cheikh al Islam mu ne
bi makkata bil mas'a bi xayfin wa mash'arin diyaa'u rasulillahi li tarfi yalma'u mu ne maa ngi nii ci makkatal mukarram maa ngi nii di daw ci diggante safa ak marwa maa ngi nii ci xayfu ca minan waaye itam maa ngi nii ci mash'aril haram jafe-jafe bi nga xamante ne moom la fi nit ñi di jàkkoonteel man loolu yëpp gisuma ko li may gis rek mooy leeru yéen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne mi ngi mellax saa su ne ci samay bët waaye bàyyi itam yemul foofu mu waxaat ñu ne bi gaari xirain bil muhassabi laa ara rafiqan si wal haadi bihi atamattaaw mu ne maa ngi nii di yéeg ci gaaru xiraa fi nga xamante ne fa la jibril daan fekk si yéen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko jox li nga xamante ne mooy waxyu te jamono ji nag dañoo aaye nit ñi di fa yéeg kon foofu kenn yéegatu fa bàyyi mu ne maa ngi nii di yéeg ci gaarul xiraa waaye itam maa ngi nii ci fi ñu naan muhassabi ca minan waaye gisuma kenn comme àndandoo ku dul yéen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy jubale ci yoonu jub waaye itam maa ngi bànneexu ci moom kon saa su ne da ngeen di gis rek ni Mawlana Cheikh al Islam moom mi ngi ñuy won ne saa yu nekkee ci jafe-jafe moom daal mi ngi ànd ak yéen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun itam yàlla nañu yàlla may saa yu nekkee ci jafe-jafe ñu gën a jege Mawlana Cheikh al Islam ñu gën a jege yéen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam ñu gën a jege borom bi subhanahu wa taala mbokk yi ñu ngi leen di wax Eid Mubarak kullu amin wa antum bi xayr wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf